jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. salaamaaleykum sama mbokk sénégalais yi bon tey moom vidéo bu gàtt la rek tey bu ndaw dama ko bëgg a wax waa poste ak tous les travailleurs rapidement rek question la boo xamante ni yéen sénégalais yi bëgg naa ngeen jox ma ci seen tontu ak ñi fi nekk ci nguur gi ma répété leen ko encore PASTEF mouvement national des cadres PASTEF laa bokk ba nu gañee laa simi casquette ak bracelet PASTEF yëpp sànni fële sol yére Sénégal ba muy football professionnel national fall bi nu ma doon woowee yàlla dakaa dëggal tey man maay national fall Sénégal la ma ñor ñu ñëw ci waa poste est-ce que man xam naa ka fa Macky Sall tegoon est-ce que intéressé na ma ñi mu recruté woon ñëpp ñii di liggéey ñii liggéeyuñu ñii leen di fay ñii fay ñu leen recrutement politique est-ce que c'est ce qui m'intéresse aujourd'hui intéressé wu ma ku bokk APR ku bokk PASTEF ku bokk Benno ku bokk AAR ku bokk parti Déthié Fall ak parti Bougane ak kenn intéressé wu xam nga lu ma intéressé Sénégal sénégalais nationalité sénégalaise poste problème ya fa am problème yu yëpp am presque partout mais bu poste dafay yàgg te chaque jour ñu ngi ciy wax mais man dama am benn problème te problème bi ma am nii moom laa amoon ba fi nguuru Macky Sall nekkee nguuru Macky Sall xam nga problème da daan am nit ñi génn manifester wu ñu ëffal policiers yi ñu dàqante dóor jàpp ay arrestation lu ne du ngeen dégg ministre wax du ngeen dégg kenn ngaan ñoom ñu toog fi ñu toog mais fii d'accord yéen a ngi soog a toog vous avez beaucoup de dossiers devant vous tous les ministres mais man ministre Aliou Sow ministre de la communication dossier lu mu bëri yow yaa war a nekk bëtu Sénégal nii problème bu am nga xamante ni lii mi ngi jug réseaux sociaux yi ak télé yi ngay commencé wax nga génn def ci communication nga wax ak gouvernement bi ñu wax lan nga def ci communication te communication bi dafa yomb yow ak ministre du travail parce que c'est des travailleurs Yankhoba Diémé li ma koy interpellé bëri na trop maa ngi koy interpellé rek dégguñu ko peut-être dossiers yi bëri d'accord nañu ministre Aliou Sow waxul aussi affaire poste mi ngi yàgg mi ngi bëgg a jéggi dayoo ñi ngi dem rek poste d'accord nañu Siré Dia ñëwoon na fi mel ne benn janax ci néeg caxatee ko poste ba mu dem kooku audit moom da ngeen ko war a auditer carrément mais employé yi man système man dama leen man je suis formaté par les Émirats arabes unis man lu ma leen wax daan leen nii leen ko doxalee rek parce que fii laa ko jàngee maîtriser kon di liggéey ci état bi fii yow yaay njiitu poste yow boo recruté woon 1 million personnes di leen fay te liggéeyuñu cheikh bi fii lijjantiwul ñi ngay fay te liggéeyuñu du leen sax xool dina leen wutal da ngeen doomu dëkk bi ngeen du leen libéré mukk comme ni ko ñun sénégalais di defee parce que ay tuune lañu tuune ak ñàkk xam-xam moo tax ngay am ay employés di leen libéré naan yéen limogé nañ leen ñi ñu limogé ñëpp da ngeen leen war a téye di leen fay xam nga kan ngeen amal affaire këkk recruté ngeen ñi tëj audité ko laaj ko lan la ci jublu woon tëj ko ci kaso ba dama ci caay bi employés yi nag vous devez les reprendre parce que poste patrimoine national la Sénégal la ko moom poste dafa war a concurrence ak Orange concurrence ak Wave pour man poste boo taxaw war na am carte guichet commune bu nekk ci Sénégal war na am poste kenn warul soxla poste di jóge commune bi dem ba ay centre ville commune fu ne pour wëri ay poste warul sax am ça veut dire on a besoin des milliers et des milliers d'emplois ci poste ngeen am quelques emplois xaw ma nag dan daan toog muy dox ak toogul muy dox man même boo doon toog muy dox ñu jël nguur gi dan la naan léegi doo toog da ngay liggéey muy dox léegi kaay léegi doo toog mais du ma la limogé loolu du xalaat ay libéré employé du xalaat man maa ngi wut ay entreprise président Bassirou Diomaye nee na ay dañu bëgg a employé nit ñi ba pare di dàq nit ñi mais impossible loolu mënut a nekk ci peux pas libéré ba pare naan damay chercher employé man lijjantiwuma nee naa leen ma essayé national sama ngañ ñi newul ci passé foofu Benno Bokk Yaakaar tout le monde même pied d'égalité Sénégal laa wax Sénégal tout le monde doit travailler ni ko président Ousmane Sonko di doxalee nag président du parti Pastef noonu la ñëppay xëy heure di wàcc heure toog bi dootul am sa chance la woon nga toog muy dox xaw ma chance la xaw ma malheur sax laa ko tuddee góor gi toog muy dox natt yàlla weesuwul loolu léegi nag ñoo jël nguur gi
duñ leen dàq mais léegi da ngeen di liggéey muy dox amaguñu fu leen dugal dinañu tabax ay poste ngeen continuer ku ne di liggéey mais ministre de la communication le minimum mu génn passé benn message sax wax ak ñoom ni leen may leen ñu benn weer yéen ñëpp ngeen reprendre seen liggéey ku ne dinañ am fu la ko yóbbu nga liggéey wala ngaa wuti ñuy liggéey yow ñi nekk en fonction ba pare doo leen lijjanti dem leen ci société yi dem leen Ciment du Sahel dem leen Cogeca dem leen Madar dem leen Escasa dem leen contact sàcc yooyu ne fa sàcc suñu société ñooñu ñoom maa ngi seen dossier yëpp laay génne après maa ngi ñëw ci ñoom dem leen Dakar dem dikk dem leen xool ñi nga xamante ne ñi ngi liggéey ba pare ak ñi ne ci station essence yi ñi ne ci suñu mine d'or yi dem leen ngeen xool leen comment ils travaillent ils souffrent comme ay esclaves ñi ngi bëgg a dee ministre du travail ak Birame Souleye ministre des mines ak yooyu dem leen xool ñoo ñi ngi bëgg a dee ngeen lijjanti leen ñi nekk poste ministre du travail ak Aliou Sow xool leen ñi ne poste ngeen dàq leen ñu toog ñi amoon njaboot ñi amuñu njaboot yéen ñëpp lijjanti leen loolu ba pare balaa ngeen di créé waat ay emploi ñi employé rek ñi ngi bëgg a dee ñi amuñu contrat ñi ngi leen di fay ay miettes lijjantiw leen loolu c'est ça le problème je te dis il faut ñu lijjanti ko affaire poste bi c'est facile à régler sortez et parlez avec eux mais ay limogé moom du xalaat mënoo dàq ba pare ëllëg ngay naan da ngay wut ñoo jëlaat ñu liggéey loolu du xalaat ci àdduna daanoo liggéey léegi nag tu vas travailler loolu ngeen war def dem leen ngeen wax ak waa poste discuter avec eux ni leen lii ak lii wut an ak ay points yu bëri poste moo war a concurrence ak Wave ak Orange bu français ak Wave bu américain yi ñun sénégalais lañu poste lañu soxla ñun on a besoin de notre poste di fa jaar ibi ay compte bancaire de guichet bu ñu bëgg taxaw ñuy jox ay carte crédit muy fonctionner Sénégal bi yëpp suñu poste national on a besoin de notre poste national maa ngi interpellé nag Aliou Sall ministre de la communication ak Yankoba Diémé ministre du travail mii nii moom naa ci ñëwaat ak yeneen dossier yu tàng yi nag nga xamante dénonciation yu metti la ak ñaawteef yi gars yi def ci service de gardiennage yeeg jàppal bàyyil maa ngi ñëw ak yeneen entreprise maa ngi ñëw ci ñoom ñëpp seen i dossier man ay preuve laa yor nii ay preuve ok gars yi wasalaam